jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi asalaamaaleykum benn waxtu mooy soog a jot ci njolloor li gën a fës ci xibaar seen ko faram-fàcce bokk na ci nag li nga xam ne mooy coow fi mu toll nii diggante Ousmane Sonko ak Mansour Faye Sénégal yu bëri jàpp nañu kat loolu du jur dara wax nag jafe-jafe askan moom ëpp solo li ñu mel tam la Jibi Jaxate laa rotal ab sociologue nañ ko dul ci xibaar yi yéen tamit ci li nga xam ne rek moom mooy génn bi nga xam ne premier président bu Cour suprême def na ko ci mbirum Souleymane Teliko ñëw na nag ci waxtam waaye nag sorti boo xam ne kat bu yenn maanaa la nañ ci déglu sax ñoo xam ne seen xam dafa màcc loolu jëm ci wàllu yoon ku ci mel ni Assane Dioma Ndiaye jiite LSDH ak tamit ki jiite forum civil di Birahim Seck waxtu sax directeur des droits humains moom war a def af conférence de presse suba lay doon incha allah rabi jëm nag ci mbirum Souleymane Teliko ab bateau nag moom dafa teg loxo ñoo xam ne dañoo jéem a fëx dem fële nag ci bitim réew jaar ko ci ndox mi toll ci rek téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ay nit fi mu toll nii sax yóbbu nañ leen ci parquet loolu nag armée moo ko def nañ ci ñëw gën ci xibaar yi ñëw gën tamit ci li nga xam ne rek mooy wàllu taw bi ak tamit lang moo ñeexital yi ci fële ci Ziguinchor déglu tamit si diba bu CNCR waaye tamit ci wàllu sinistre yi fële ca diwaanu Thiès ak kii di Babacar Ndaw wàllu mbënd moom sax ci lañ des ak ministre bi ñu dénk wàllu biir mi Aly Ngouille Ndiaye moom te ci suba nag ma nga woon fële ci assemblée nationale jëm nag ci wàllu bichon d'information bi nga xam ne assemblée ubbi na ko jëm ci wàllu mbënd mi loolu moo gën a fës ci xibaar fa Abdoulaye Dieye mu nekk ci wàllu xam ci xibaar tamit coow li am ba léegi ci diggante Ousmane Sonko ak Mansour Faye ay wax yoo xam ne kat Sénégal gisuñ seen bopp ndaxte amul bopp amul genn li ñu war a def kay mooy wax ci li nga xam ne rek mooy wàllu mbënd mi waaye tamit wàllu li nga xam mooy mbënd mi waaye tamit wàllu jafe-jafe yi wàllu Covid rek li ni mel loolu moo gën a soxal nit ñi que nekk fii rek di wax yoo xam ne kenn du ci gis sa bopp dañ ci ànd ak kii di Josette Kali. bile coow dox diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko jaaxal na sénégalais yi nga xamante ni jàpp nañ ni amul benn solo ci ñoom waaye liñ si gëm moo di bëgg-bëgg bi ci fës moo di génnee seen xalaat ci mbir yi am solo ci jamono joo xamante ni ñi ngi jibal yorinu aide alimentaire bi wala sax ay convocation ca OFNAC. débat bu ñàkk xorom la à mon avis andil Mansour Faye bàyyil Sonko loolu vraiment ñun soxlawuñu loolu. mais information bi ñu joxe nii mais rendez-vous 2013 moom Ousmane Sonko mais 2013 la moo tax élection 2017 waxu ko référendum 2016 waxu ko la moo tax élection présidentielle 2019 waxu ko utiliser wu ko si élection yi jàll yëpp bàyyi ba moment bi di ko utiliser mooy il veut sauver sa peau c'est tout. ñu bàyyi teesante beeg affaire yooyu parce que ay mag lañ instant bii lu ñu soxla ci Sénégal du loolu li ñu soxla mooy ñu leeral milliards yi lu jëm si corona beeg li jëm si plan décennal yeeg yooyu yëpp milliards yooyu yëpp tey jii nii anamu ñun pour ñu loolu moo ñu ëppal solo. dañoo utiliser Ousmane Sonko ngir désorienter débat bi ëllëg sénégalais yi nëxal seen xel ba nga xam duñ bàyyi xel ni OFNAC moo convoqué Mansour Faye débat bi amul njëriñ. yile sénégalais jàpp nañ ni débat bi feneen la war a féetee. li ñu amal njëriñ tey ñu war ko exiger mooy ñaata lañ ne décaissé nañ ko ñaata lañ ne maam suñu économie actuellement ñu ngi waxoon 6% 4% ba ñaata maa ngi dégg naan 2%. gestion bi laxasi jaan yooyu di si amati si ñun sénégalais loolu lañ bëgg ñu leeral ko. ñu jéem a régler le problème des jeunes parce que fii nii emploi amu fi loolu man pour man moom moo war a nekk priorité gouvernement bi avant que ñu yegg ci ay élections. ayu bés a ngi nii sénégalais yi di yeewoo saa su ne coow gi dox ci diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko te ñu xamle ni ay audio moo ko waral waaye lu si mënti am ñoom ñu ngi sàkku lii dakk bu ko defee ñu mën a sëgg ci mbir yi am solo. mu nekkoon Josette Kali débat boo xam ne nag amul bopp amul genn loolu nag sociologue bi di Jibi Jaxate moom moo ko wax ne kat li ñu war a def mooy waxtaanee ci li nga xam moo jëm ci wàllu programme yi ngir rek tontu jafe-jafe askan wi jànkonteel programme yi bokk na ci nag wàllu relance économique bi ci ginnaaw bu ñu génnee ci mbas mi immigration clandestine ak yeneen yi wax Jibi Jaxate ci micro Adja Sagna. bu ñu nee débat ñaari nit la rek ci espace politique am na problème dafa war a nekk débat boo xam ni ci ay xalaat la dafa nekk débat boo xam ni ci ay tëralin la ci ay pexe la yu nga xam ni ay groupe ñoom ñoo ko teg daal di lii buñ fi jaaree dinañu suqali am réew dinañu suqali ab gox donc loolu moom moo war a nekk débat nga xam ne nit ñi li nga xam ne moom la ñuy def bis bu ne li nga xam ne moom la ñu naal moom la ñu nas loolu la ñuy xamal nit ñi ni ñun yoon bii la ñu nas boo jëlee parti bu mel ni Pastef nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko jiitee am na lu bëri lu ñu def moom Ousmane Sonko bind na ay téere yoo xam ne dafa wax ci ay programme am gëstu Sénégal xool ay jafe-jafe xool naka lañ koy saafaralee mu nekk livre bu am solo ba pare ñu def ci lu yàggul lu am solo lu ñu wax vacances agricoles nga xam ne dañu xool ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne sax ànd ñoom xool naka la ñu mën a def ba delluwaat ci tool yi ba bay ba suqali réew bi moom ci boppam mu taxaw ni wax ni fépp fu mu taxaw rek ak lépp lu muy def mooy naka yan pexe lay jaar ba réew bi jëm kanam ak fu mu posture bu mu mën di jël xaarul pour nekk président pour xool naka lay def pour réew mi suqali ko xam nga loolu am na solo donc loolu mooy wax ji maanaam wax ji mooy man lii laa xalaatee ni réew bi nii lay demee ñun ci suñu Pastef lii la ñuy liggéey ci fii la ñu bëgg a jëmale réew mi alors ñi nga xam ne ñoom ñoo faree leen nguur gi ñoom tamit ñu ni jamono ji dañu génn ci situation bu xaw a jafe wala génn guñ ci sax ñu ngi ci ba léegi muy mbas mi nga xam ni moom moo nërmeel koom-koomu àdduna bi yëpp
Sénégal dina am ay jafe-jafe ci yi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci koom-koom wane nañu ni suñu koom dina wàcc lool te nit ñi am ay jafe-jafe alors bu boobaa yan tërëdin la ñuy def président de la république Macky Sall woote na benn réunion bu mag boo xam ni dañu taxawoon ci xalaat pexe yi ñuy def ba suqaliwaat suñu koom-koom alors loolu moom la ñu soxla loolu ñu wax lan la naka lañ koy tërale boo ko delloo ci gox-goxaat alors loolu moom mooy wax ji tey jii boo ko dee xool gone yi ñu ngi jël ay gaal bëgg a tukki parce que fan yi yëpp semaine yi yëpp weer bi yëpp bis bu nekk daanaka ñu jàpp gaal yoo xam ne ñu ngi doon waaj di jël géej gi pour dem loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñàkkul ñi nga xam ne ñoo ngànk nguur gi ay pexe yi nga xam ne ay tëralin yi nga xam ne ñi ngi koy teg ñi ngi koy xalaat ñi ngi koy mëbët pour régler problème yu mel noonu loolu moom mooy waxtaan bi donc bu ko defee mu leer leen ni am nañu ay problème ci jàng mi ci mbënd mi ci suñu koom-koom. mu nekkoon professeur Djibi Diakhaté ñu des wax ngeen ci génn bi nga xam ne nag premier président bu cour suprême génn ko jëm ci mbirum Téliko wax ne nag kat yi nga xam ne Cheikh Tidiane Coulibaly rotal na ko démb waaye nag nekk sortie boo xam ne kat bu équilibriste la loolu nag di discours boo xam ne nag waroon na ko def ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu nag magistrat yi ngir rek ku nekk sa bopp mooy gis-gisu Assane Dioma Ndiaye waaye nag war nañ gën a xóotal yëf yi ba yi ni mel du amati di gis-gisu Birahim Seck mu jiite forum civil jànkat lépp dañ ko tënk ak Aïssatou Gueye Ba. génnap kii di premier président de la cour suprême di Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly jëm ci wàllum affaire Souleymane Téliko ku nekkan ci sànni sab kaddu ab génnap kii di premier président cour suprême boo xamante ne jotoon na mu am waaye farul fenn maître Assane Dioma Ndiaye mooy président de la Ligue sénégalaise des droits de l'homme. dafa mel ni jëlul position ni ñu gisee discours bi te mun nañ ko tuddee discours boo xam ne dafa xaw a équilibriste maanaam dafa rappeler pouvoir exécutif bi ay warugalam xam ne war na sàmm indépendance su magistrat yi warta nasaxal pouvoir judiciaire bi warul dugg ci seen liggéey mais mu dalaat ci magistrat yi ne leen yéen itam waru leen a fexe ba dignité magistrat ak devoir réserve magistrat ak li leen war ngeen wàcc. ab génn boo xamante ne farul fenn waaye arrangé wul itam ñi di magistrat yi kon naka la kii di premier président bu cour suprême waroon a doxalee. defe naa loolu laajoon na benn wax bu boor boo xam ne dina tax magistrat yi seen xel dina dal te dina tax pouvoir exécutif bi mu ne lii gadoor ma ko defati ëllëg ndax su ma ko defee xam naa ne magistrat yi dinañ taxaw te ki nekk seen bopp président de la cour de cassation dina yëkkati baatam donc tey dañoo bëggoon nag message bi gën a fort ci côté boobu parce que li ñu seetlu mooy pouvoir exécutif bi mooy bugg a néewal doole pouvoir judiciaire bi mais du pouvoir judiciaire bi mooy bugg a néewal pouvoir exécutif bi néewal doole pouvoir exécutif loolu nag bu amee booy jël position da ngay fexe ba sa wax mu jëm fi nga xam ne fa la problème bi gën a nekk. ab génnap kii di premier président cour suprême boo xamante ne kii di coordonnateur bu forum civil daan na si artu moom itam Birahim Seck nee na dañoo war a andi ay coppite ci wàllum justice fii ci réew mi. damay rappeler rek ne président de la République monsieur Macky Sall moom tegoon na benn comité boo xam ne li ñuy wax comité de concertation sur la modernisation de la justice moo am ay recommandations yoo xam ne jot na ko def ak yeneen kuréel yoo xam ne même magistrature bi ak organisation civile bokk ak avocats yi ñëpp daje woon nañ tënk ci ay këyit ci ay ponk yoo xam ne jàpp nañ ne buñ ci jaaree dox ci sunu magistrature dina joyantiku foofu la ñuy xaaree cour suprême te jàpp nañ ne liggéey bu mag war na ci mën a def donc ñun foofu la ñuy xaaree cour suprême. boobu ba léegi nag wax ju bëri jëm ci wàllum jëfinu kii di juge Souleymane Téliko wax ju bëri joojee sax terewul daal nañ ko convoqué moomee di Souleymane Téliko te ñi wax inspection générale de l'administration de la justice ak conseil supérieur de la magistrature ñoo fa daal di jaar. moo tax sax suba nag incha allahu rabbi bu 10h jotee directeur des droits humains di Mbaye Diop war a def ab conférence de presse war ci nag waxtaanee lépp loo xam ne jëm na nag ci mbirum convocation Souleymane Téliko inspection générale de l'administration et de la justice IGAJ waaye tamit conseil de discipline de la magistrature di fàttali rek am na ñu bëri ñu jóg taxaw nag ki nga xam ne rek moom moo nekk Souleymane Téliko bokk na ci nag waa UDEN génne ab communiqué ñu des ba tey ci wàllu xibaar wax tamit ci petroleum di marine sénégalaise nag bi nga xam ne dafa tax ba guddik salaata jàpp àllarba nag ca géej ga fële ca wetu Mbuur ñu teg loxol toll ci rek téeméer nit ak juróom-ñett fukk nit ak juróom benn ay migrants yoo xam ne ay clandestins lañ bëggoon jël gaal nag daal di dem fële ci Europe ñu ngi leen jàpp nag jox jóob dañ doon dem fële ci Espagne ñaari embarcation yi nag ñoom dañ leen nag teg loxo yóbbu leen ca base navale ba ci amiral Faye Gassama ñu jàpp ne nag ubbi nañ ci ab enquête jébbal leen li nga xam moom moo nekk wàllu yoon ñu des ba tey ci wàllu xibaar ak tamit lu jëm ci wàllu ndox mi ginnaaw nag mu ngi taw ba léegi rek fële ci diwaanu Ziguinchor di taw yoo xam ne kat dina indi njeexital ci wàllu mbay mi rawatina nag ay gàncax saxaat ak li ni mel loolu kat war nañ ci jël ay matuwaay parce que baykat yi nag ñoom yëf yi xaw na leen jaaxal
dañ ci ànd ak kii di Ignace Ndeye. taw yu bëri wàcc fii ci diwaan bi mu ngi wéy ba léegi di indi yaakaar ci béykat yi nekk fii ci diwaan bi waaye yenn ci béykat yi rawatina ñiy yëngu ci wàllu gerte ñu ngi tàmbali di am jiixi jaax ak njàkkare ci yenn ci gàncax yu ci mel ni gerte su fekkee ni nag taw yaa ngi wéy di continuer di wàcc fii ci diwaan bi Aziz Badji président CRCR bu Ziguinchor di wane lii di njàkkareem ci wàllu bi ni mel. seulement bu continuer di taw ni li ñi war a gën a jaaxal mooy ñiy béy gerte parce que bu arrêté wul bu continuer di taw gerte gi mun na saxaat te loolu mun na gàllankoor production bi nga xamante ne moom la ñu xaar ci ren ci gerte gi rek moo am suñu jaaxal léegi bu continuer di taw. pour yeneen gàncax yi moom yaakaar am na pour ñu am ay récolte yu baax ren. ndox mi leen dalal na suñu xel seulement amoon na jamono bi nga xamante ne jaaxaloon nañu ndax ñi nekk ci bas-fond ak napp ceeb moom xawoon na am jafe-jafe ndax dafa feesoon faro yi dañu feesoon te ndox ceeb bi nekkee ci biir ndox mun na am mënëb loolu moom la ñu amoon comme jaaxal mais génn nañu ci dimension boobu léegi fu mu ne nii yaakaar nañ ne ren ci ceeb daal moom danañu am ceeb bu rafet ceeb bu baax mais pour yeneen gàncax baax rek lañ ci xaar. nawet bu baax bi ñu nemmeeku ren fii gën naa indi mbégte ci béykat yi nekk fii ñu jàpp ni poste pluviométrique yëpp excédentaire na ndox mi bëri na fi loolu ba tax na nawet bu baax bi indi na yaakaar bu bëri ci béykat yi ñoom ñiy dem sax ba décréter année agricole bi jàpp ni année yaakaar dëgg la. te ñu ngi yaakaar ne ren daal moom li ñu war a génne ci àll bi dina doon lu baax te rafet. Ziguinchor Ignace Ndeye Sud FM. Ignace Ndeye ñu des ci wàllu ba tey tamit taw yi nga xam ne taw na ko fan yi ñu génn dina indi ay njeexital nag ci wàllu li nga xam ne rek moom moo jël ci wàllu jiw ak li ñu mel lu ci mel ni gerte gi ñu ngi ragal ne dina saxaat ceeb bi ak tamit sorgho bi Sidi Ba moom moo yor communication bu CNCR ñu déglu ko ci téléphone Khady Sène. taw moom lu mu defarul du ko yàq njot nañu bu dee xeetu wirgo yoo xam ni gerte goo xam ni dina am téeméeri fan ak ñaar fukk maanaam ñeenti weer ci suuf pour du leen yàqal daal yu mel ni copp yu mel ni yenn xeetu gerte yoo xam ne dañ leen di béy booru Casamance yoo xam ne cycle bi dina dem ba 125 jours ñu nawet ñeenti weer lay am pour gerte gi mun a egg mun a ñor et que loolu maanaam taw yi ñuy mujjee def nii nag dëgg yàlla duñ ci yàq dara et que ñun ñu ngi njortu ni itam comme que nawet bi la ëpp solo ci réew mi mu ngi tàmbali le 1er juillet et su tawee ba vers le 20 octobre duñu wàññi dara ci taw bi au contraire dina baaxal gerte gi dina yombal deq bi et que du gerte rek nag la ñu béy suñu xoolee am na yenn xeetu basi yoo xam ni daan nañ def ci suuf lu mot ñeenti weer pour doog a ñor ak yenn basi yoo xam ni itam ISRA génne leen mel ni ay CE 145 90 yaa am ay ñetti weer yu teg tuuti ñor loolu itam taw bi mënu ci dara doo koy gën a baaxal rek et que njort nañu itam ceeb bi ñu béy itam ci jéeri yi taw bi baax na ci ñoom parce que ceeb baa ngi toll ci focc am na yoo xam ne ñu ngi waaj a ñor et que loolu itam yaakaar naa ni am na ci solo lool te njort nañu itam bu tawee ci faro yooyu itam du def lu dul gën a baaxal ceeb bi ci lu ñu seetlu et que jàpp nañ daal xanaa ñu am tolof tuuti moo di gerte yoo xam ne jotoon nañ ko ji ci mois de juin nañ fàttali ni mu ngi taw 13 juin ci yenn gox yi foofu su dee gerte bi mel ni furi lañ fa ji gerte googu mun naa saxaar moom su tawee kawam rek su amee ñetti weer yoo xam ni 90 jours rek su tawee ci kawam day saxaat dormance am bëriwul maanaam moom du nelaw lu bëri buy taw ci kawam rek muy saxaat foofu de lañ ci am tiitaange tuuti mais gerte googu itam ñu ngi ko gën di faral di béy région de Thiès Louga Diourbel ak nord Fatick ak nord Kaolack tax na ñooñu itam ci comme ni ma ko waxee seen nawet mu ngi tàmbalee am ci 1er juillet dem di première décade mois de juillet kon même ñooñu itam dormance bi dina xaw a néew tuuti et que dañu xaar rek ba mu daladi ñu mun a deqi gerte gi. ñu des ba tey ci wàllu taw yi tamit li nga xam ne jur na ko ci njeexital ci wàllu mbënn mi toll nañ ci juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukki nit ak juróom-benn yoo xam ne kenn doon da leen laaroon foofu ci diwaanu Thiès ñuy jàpp ne nag amuñu liggéey yu bëri yoo xam ne def nañ ko ci fi mu toll nii sax am na ak dal waaye nag ba léegi yëpp jeexagul dañuy dem ca Thiès fekk fa Babacar Ndaw Babacar ñu ngi lay nuyu. ñu la fay yaxasumali. lan mooy situation bi présentement Thiès ginnaaw weer ba ñu déclenché plan Orsec bi. ni nga ko waxee El Hadj Malick Ndiaye noonu la xayma yooyu nga wax moom la gouverneur bu diwaanu Thiès firnde tey jii bi ñu jokkoo ak moom juróom-ñeenti téeméer njaboot nit sax doomu aadama ak juróom-benn yoo xam ne xayma na leen yoo xam ne taw juróomi fan ci weeru septembre bi ñu génn jot na leen laal ba ñu am ay yàqu-yàqu la yàqu-yàqu yi nag bare na ñu si bare ak ku nekk ak tolluwaayam waaye jàpp na ne daal li nga xam ne ci wàllu nekkin moom la indil gàllankoor askan wi ñu nemmeeku
ko si biir région bu Thiès mais jàpp nañu fii si biir commune bi quartier yu demee nekk ci Ngent Medina Fall Kawsara ba si kër Maam El Hadj laal na leen bu baax d'ailleurs foofee nga xam ne moom la ñuy tuddee zone nord lu jege ñetti téeméeri njaboot wala ay doomu aadama laal na leen yeneen quartier yu demee ne kii Sëñ Abdoulaye Yakhine quartier yu demee Sampaate ci commune bu Thiès Est it nemmeeku nañ ko si xayma booy xool seen lim ci biir commune bu Thiès jege na ñi ñeenti téeméer yeneen juróomi téeméer yi boo leen xayma ci biir région bi la rawatina département bu Mbour bi nga xam ne commune Joal ak lu ni mel ak lenn ci département bu Tivaouane ginnaaw weer nag boobu ak léegi surtout fii ci biir Thiès nemmeeku nañ ne ginnaaw opération yi nga xam ne ci plan ORSEC bi ñu ngi ko ci boole mooy dindi suuf yi nekkoon ci kaw tali yi rawatina yenn avenue yi demee nekk Lat Dior booru Jules Sagna loolee boole nañ ko ci liggéeyu pour plan ORSEC bi leneen li nga xamante ne askan ne amoon nañ ci ay gàllankoor ñu ngi koy xaarandi mooy ndimbal bi leen nguur gi war a jox ñu ngi koy xaar ba léegi donte am na ñoo xam ne nag yemuñu ci ñoom ak ndimbalante doomu aadama yi ñu ngi ci tàmbale daal doon defaraat ndànk seen kër yi ñu ci bare nag amuñu woon fu ñu dem waaye it nemmeekuñu woon situation boo xam ne jaroon nañu ubbi ay lekkool wala feneen dugal leen ci njaboot yi ñenn seen dëkkandoo yi ñoo leen daal maanaam fat ñeneen ñi ñu ñëw nekk ak ñoom ñenn sax dañu préféré nekkoon noonu ci ndox yi jafe-jafe yi donte ndox yi amoon na lu ci bare lu fer ba taw bëkki dem ci jour màggal bi juróom-benn millimètre yi mu fi tawaat moo indiwaat lenn ci tooy waaye it taxu ko graw trop lu demee ni que avenue docteur Guèye jàpp na ne tey jii bi ñu koy jaar ndox moom mu ngi fa taa ba léegi leneen li nga xamante ne it ci Ngent poste de santé ba liggéey bi tàmbaliwaat na ci infirmier chef de poste bi di Youssou Diène fekk nañ ko moom ak équipe am malade yi di wéy di ñëw nee na sax misaal bi ci weer bi ñu génn rek ñu ngi woon daanaka ci téeméeri malade ak juróom fukk yoo xam ne jot nañ fa faju waaye seen particularité poste boobu juróomi quartier yu mag la ëmb ba tax na toll na ci population fukki junne ak juróomi aadama yoo xam ne dañ fay ñëw di fa faju seen wàllu wér-gu-yaram sa ñoom nee na tey bu ñu sañoon daal poste de santé bu Ngent ñu toxalal leen sa ñoom sax nee nañ jaraaf bu commune bu Thiès Nord wutal na leen beneen bërëb boo xam ne sorowul trop foofu waaye nag askan ñu ci bare nag dañu sawarul ñu doxal poste bi ab miinal la waaye ñoom jàpp na ne ngir seen wér-gu-yaram waaye bu tawatee mu bañ a tooy jamono ji sax fi nga xam ne mooy dëkkuwaay infirmier chef de poste ba moom ba léegi ndox ba da ko jël infirmier bi ci boppam bu xëyee dafay ñibbi feneen lay fanaane ji ci këru boppam moom ak personnel bi donc moom mooy situation bi nga xamante ne moom la ñu nekk fii boobaak léegi askan bi nag lii di liggéey bi moom tàmbaliwaat ne waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ci amoon ay lorange ñu ngi xaar ba léegi ndimbalu nguurub Sénégal Babacar Ndaw Thiès Sud FM. Babacar la nga ci wàllu mën moo tamit tey jii nag ministre bi dénk wàllu biir di Aly Ngouille Ndiaye demoon ci suba nag ci assemblée nationale ngir rek uyu laaj bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak commission d' information parlementaire bi nga xam ne ko bi woon ginnaaw ba mbas mi mbënn mi amee ñu wax ci mbirum terme sud njiitu réew Macky Sall nag joxe na assistance foncière bi yëpp ci terme sud jox ko armée sénégalaise mais Sidiki Kaba ministre bi dénk wàllu yoon tey ji suba la ko xamle wax ne tamit comico mi nga xam ne nag moom moo ci ñaari hectares yi nekk foofu noonu door nañ ko jox nag place bi rek armée mën ko utiliser espace bi mu waree ñu déglu ci loolu kii nga xam moom moo nekk Maître Sidiki Kaba di ministre bi ñu dénk wàllu yoon ñu ci leeral. mais dafa am ñaari dogal bi nga xam ne président de la République Macky Sall jël na ko te dafa am solo il faut ma wax leen ko moom mi plan bi nga xam ne tëral na ko mooy le plan 2025 ci biir plan bi am na li nga xam ne dafa am solo mooy la condition de vie des militaires looloo tax mu jël décision bi nga xam ne mooy di mu jël terme sud te 15 hectares la fukk ak juróom hectares mu teg ko ci loxo le chef d'état-major général des armées Birame Diop pour que mu mette à la disposition des armées et que ñu loger foofu mariés yi célibataires yi gradés yi militaires du rang te loolu wone na tamit ñi nga xam ne dañ doon wax ci biir presse bi que dañu bëggoon jël suuf boobu cité bi jox ko gradés yi jox ko yeneen ponte du régime yeneen kilifa ci régime loolu tamit du tëgg gannaaw loolu am na yeneen beneen décision bi nga xam ne président de la république jël na ko toujours ci yërmandem ak volonté di xool conditions militaires yi dina dégager ci cadre programme de 100 000 logements li nga xam ne mooy 800 millions te 800 millions mooy 10 millions mooy kër ñi nga xam ne commune rek moo ko mën a def pour nga am kër à 10 millions ci programme yooyu jëm a set ndax la lañ loger ñi fi nekkoon gannaaw loolu am na li nga xam ne maa ngi ko bëgg a wax armée sénégalaise war nañ ko respecter war nañu respecter chef armée sénégalaise yi en l'occurrence le général Birame Diop war nañu respecter considérer armée sénégalaise ndax depuis suñu indépendance liggéey bi ñu def fii ci Afrique à travers le monde mooy di paix internationale jàmm mën a am partout ñëpp mën a nekk ci sa dëkk
ñu wax ci wàllu mbas mi ak tamit point du jour bi tey jii nag fukki nit ak juróom-benn ñu am wopp si di coronavirus amul kenn ku ci ñàkk bakkanam ñetti cas grave lañ ci nemmeeku juróom-ñaar fukki nit la ñu bàyyi ñu wér ñibbi seen kër docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moo directeur de la prévention. ci juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari test yi ñu def fukk ak juróom-benn ñoo ci positif yooyu am nañ ci ñett cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci ñaari cas yu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass am nañ ci fukki cas ak benn ñu wooyee ñu tuddee cas communautaire ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll ñooñu nag seen lim ni la tëddee Sangalkam am na ci ñaar Thiès am ñaar Touba am ñaar Cité Aliou Sow am benn Dakar Plateau benn Kolda benn Sokone benn ak Ziguinchor benn juróom-ñaar fukk malade yi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee ñett cas ñu nga ci réanimation benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb alarba juróom-ñaari fan ci weeru octobre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dale ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak juróom ak téeméer ak juróom-ñeent fukki cas ci ñooñu nag am nañ ci fukki junni ak ñett ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne wér nañ si ñett téeméer ak fukk ak ñett ñàkk seen bakkan mu des junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. ñu wax ci ba tey ci xeex ak wàllu mbas moom noonu ak tamit lu jëm ci wàllu masque bi nag nga xam ne moom nag daf mel daal li ñuy farataal luñ ko léegi ci waxtu woo xam ne kay fi dafa wàcc maanaam ñëpp dañoo xaw a bàyyeeku Odile Mine ki lañ ci àndal. depuis ba ñu teggiwee loxo ci yenn tere yi ci xeex wopp bi di coronavirus fii ci suñu biir réew néew na lool nga gis nit ñi sol masque. masque mi ngi si kayam. léegi yow la moo tax nga taxoo ko yow. dinaa takk kañ. gisuma la nga tax ko de. nee na lu tax taxuma masque quoi. fi mu gën a jéggee dayoo nag mooy ci transport en commun yi. tax ko comme ñaaka tax ko moom. bi yàlla ne dalay dal ala kulli xaal dalay dal loolu la rek. ana sa masque yow. non damay wax ak li waaye chauffeur si nga xamante ne sol na masque am moom mu ngi ñuy nettali nu muy doxalee ak client-am yi. damay takk masque feebar bi lii dafa am de gars yi bëri gëmuñ ko mais feebar dafa am feebar lu am la lu bëri gëmuñ ko ne mais dafa am carrément man gis naa ko mu tam am na chauffeur benn chauffeur 36 da ko daloon carrément gars yi 40 yow chauffeur nga naka ngay doxalee yow ci bus yi. waaw mais takk rek comme ku taggul man la wàccal jëndi masque nga jënd takk même boo taggul gendarmerie ba àggee dañ lay wàccee. gendarme léegi dafa mel faatu. non ñu ngi fi beneen bi yëpp ñu ngi ko monté léegi boo demee ni boo taggul lañ lay wàccee nga dem jëndi masque boo nee receveur receveur ñoom dañ naa la bu ko remboursé taala nga dem waaw ñoom moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy teg ci yoon quoi. ñu xam lool ni feebar bi grawee askan wi ñu ngay ñaax seeni morom. bi dafa mel ne léegi ku nekk nu la neex ngay doxee waaye comme que chaque jour ngay seetaan télé di déglu rajo ñu naan la feebar bi am na takk leen seeni masque da nga war a takk sa masque mooy yoon waaye léegi nit ñi buñ seenul police wala dara duñ takk masque léegi policiers yi ñoo tax ñuy takk te léegi homme de tenue yi sax faaleetuñ nit ñi dañ lay bàyyi si lu la neex man nag comme que nee nañ feebar mi ngi am na defal lii damay wéyee ndigal bis bu demee ba amatul ma bàyyi. non te sax xamul tax ma takk masque maa feebar moo jeexagul si dëkk bi dama koy gëm rek ba ko doon may yàlla def mu jeex si dëkk bi. ñoo xamante ni takk masque loolu du seen wareef daal parce que ñun dañoo war a xeex corona ba mu jóge fi mu jóge fi rek moo ñor ñëpp kon ñun ñëpp war nañoo fagaru man dama war ni man du ma ko wàll kenn te kenn du ma ko wàlle. wàññeeku bi am ci limu nit ñi nga xamante ne ñoo amee mbas mi di coronavirus naka noonu bàyyi bi ñu bàyyi yenn tere yi mel na ni moo tax nit ñi sàmbonte wuñu ak li nga xamante ne moom mooy geste barrière yi. mu nekkoon Odile Mine Kane lu ci indi ay leeral ñu wax ak yéen ci wàllu tàggat yaram ci li nga xam moo jëm ci wàllu football ak jongante xeetu yi nga xam war na am tey jii nii nag yemook juróom-ñetti fan ci weeru bi nga xam ne moom la ñu nekk laatalu sax suba nag la Sénégal di moom di amal jongante xaritoom digganteem ak Maroc lay doon di match boo xam ne nag mooy match bu njëkk bu gaynde amal ginnaaw nag ba mbas mi jeexee war a am 18h lay doon suba ci Rabat lay doon Sénégal nag dina am kàngam yoo xam ne ci bokk ci mel ni Sadio Mané ak tamit kii di Kalidou Koulibaly ñoom duñu bokk ci jongante yooyu noonu waaye nag coach bi nee na kat moom matuwaay bi jël na ko ngir rek mën a lijjanti boppam bu baax a baax digganteem ak Maroc bi nga xam ne kat joueurs yi convoqué woon tolloon nañ ci ñaar fukki football kat ak juróom benn waaye fi mu toll nii toll nañ ci ñaar fukki football kat ak juróom la ñu toll match bi waroon am diggante nag
waroon am ci diggante tey ji Togo ak tamit Libye ca Tunis lañ ko dàq ba jëm jamono ndaxte kat dafa am lu jëm ci wàllu coronavirus bi lëmbee bu baax a baax fële nag ca Tunisie am na beneen match yoo xam ne tam am na tey ji Afrique du Sud ak Namibie Belgique ak Côte d'Ivoire Mozambique ak Guinée-Bissau ñu war a laale match yi des nag suba lay am incha allahu rabbi lay doon ba tey ci wàllu jongante xaritoo yi ñu ngi dañ ko amal tamit fële ca Europe tey jii nii bokk tamit ay match yoo xam ni la jot tëddee foofu nga xam moom nekk ci Europe ci ay jongante xarit yoo xam ñu ngi koy xaar tey jii nii yem ak juróom-ñetti fan ci weer wi nga xam moom la ñu nekk bokk na ci nag Russie ak Suède Belgique ak Côte d'Ivoire lay doon tey ji sax lay doon Angleterre ak tamit Pays de Galles ci Amérique latine dañuy amoon lii nga xam moom moo jëm nag ci wàllu éliminatoire mondial 2018 bokk na ci Paraguay ak Pérou Uruguay Chili Argentine ak Équateur ñaar fukki simili ak juróom moo toftalu ci li nga xam moo nekk nag benn waxtu njaloor gi ñu ànd ak Adjaratou Ndeye Marième Ndiaye ci wàllu revue de presse bi. La revue de la presse sur Sud FM. Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs. La revue de la presse sur Sud FM. Écoutez la différence. Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL loo bëgg ci PVC pression galva PEX ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal Pimtas spécialisé en plomberie mbokk yi dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo chaises anglaises baignoire ak bépp accessoire u douche lépp lu ouvrier di soxla industriel di ko soxla képp kuy agriculteur jëf leen teel ak DSL dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ni moom moo di Inco nag loo ci bëgg ci visseuse perceuse scie sauteuse groupe électrogène batterie rechargeable DSL électricité DSL plomberie DSL sanitaire votre satisfaction notre priorité kon nag mbokk yi mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96. Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé fer forgé pour menuisier métallique yi inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme verre te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lot 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et Frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. dara gën a neex saa bu may naan sama boisson punch ay goût yu bees neex lool ak parfum yu bari orange ananas pomme mangue coco limonade ak cola punch cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew seen boisson punch moo leen di may li ci yéenekaay ndoxu waalo ndox mu neex saa yu ñu mare naan waalo la ñuy taamu dafa sel woyof te neex a naan ndoxu waalo moo baax si bépp xew fu mbooloo mi dajee waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo butel bi neexatee neex a yóbbaale te ñaar fukki dërëm rekk lay jaar seen ndoxu waalo moo leen di may li si yéenekaay yi Sénégal premier équipement et machine ñu ko naan SPEM ñëpp ràññee ko mu nekk ci domaine petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz
SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi di séparer gerte gi ak ngooñ gi ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kg par heure amit tamit machine décortiqueuse d'arachide moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat décortiqueuse d'arachide désherbeuse multifonctionnelle mini tracteur de 24 à 28 chevaux remorque agricole herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandises ak tricycle de transport de passagers Sénégal premier équipement luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59 am nañu showroom ca Kaolack woo ñu ci 77 395 53 83 suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32 suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78 Machallah Sénégal premier équipement et machine. DSL plomberie et sanitaire les établissements Mbaye et frères seen boisson punch ndox mu sell mi di Waalo ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen di may seen revue de presse. Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm coow li am ci diggante joriñ gu ñu dénk wàllu yoon fii ci même réew di maître Malick Sall ak ki jiite UMS di Souleymane Teliko tax na nag ba premier président de la cour suprême daal di fësal ay kàddoom jëmale ko ci wàll gi ni mel autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ni ab communiqué la daal di yónnee communiqué goo xam ne Cheikh Tidiane Coulibaly ma ngay woo ay naataangoom nekk ay magistrat ngir ku ci nekk nag daal di yem ca place am ndaxte moom moomu nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Coulibaly daal di ne xamal ñëpp ne joriñ gu ñu dénk wàllu yoon amul benn ndigal benn ndogal ak benn yoon goo xam ne nag moom moo koy may ngir mu yóbbu ab magistrat ci kanamu conseil supérieur de la magistrature mu daal di ci yokk di xamle ne li ni mel sax yàgg naa am wante saa su fekkente ne nag loolu yegsi na ba ci kanamu conseil supérieur de la magistrature ñoom ci seen bopp dañuy daal di xamle ne kenn du yegg li mbir yi dañ ko fay dakkal kon moom nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Coulibaly daal di ne xamle ne loolu dafa war a indi tekkaaral nag ci wàllu coow li nga xam ne nag moom moo am fii ci biir réew mi te it mbirum politique warul dugg ci wàllu yoon moom moomu kon di Cheikh Tidiane Coulibaly yow colikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne moom fu mu nekk nii dafa bëgg a tekkaaral daal di am nag ci wàllu gi ni mel ndaxte waruñoo nangu ñiy yëngatu ci wàllu yoon di dugal ci xelu sénégalais yi ne nag am na jiixi jaaxa bu am ci wàllu gi ni mel ay kàddu Cheikh Tidiane Coulibaly yow colikaay bii di critique ma nga ciy jukki tey ji ndaxte ñoom ñu ngi ñuy xamal ne farol ak ministre de la justice wante it daal dinay soññ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy magistrat yi ku ci nekk xam fan nga war a yem audiolikaay bi di laas ne nañu ko waxte de Cheikh Tidiane Coulibaly di premier président de la cour suprême moom fu mu nekk ni nag daal dinay bëgg ñu ndar keppee lépp lu jublu ci coow li nga xam ne nag ma nga juddu ci mbirum Souleymane Teliko beneen coow a ngi nii nag dafa mel ni ne fayagul muy ci diggante Mansour Faye ak Ousmane Sonko tey ji audiolikaay bi di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne dafa mel ni daal ne lambi golo moom moo am ci wàllu coow li ni mel ndaxte bu ñii di weddi audience bi ñële ña ngi koy dëggal ba sax Mansour Faye doon xamle ne mën naa génne ab audio jëmale ko ci wàll gi ni mel wante yow colikaay bii di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne Yakham Mbaye ci boppam moom moo mujjee fësal audio bi ni mel lii quotidien nañu kon Yakham daal di gën a dugal ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko ndaxte audio boobu nekkete yoo am na colikaay bii di Tribune ne li mën a am moom mooy ne kii di Ousmane Sonko waxul dëgg askanu réewum Sénégal ndaxte moom keroog ba Mansour Faye xamle ne daf ko bëggoon a ñaan audience te nag am na ab audio buy firndeel li ni mel daf ko weddi ba tëdd ci naaj bi tey jii nag Ousmane Sonko moom ci boppam moom mooy tontu di xamle ne audio boobu am na moom moo ko def sax yónnee ko nag ki nga xam ne de moom mooy Mansour Faye te li am ba des daal moom mooy ne Ousmane Sonko am na lu bëri loo xam ne nag tey jii daal làq na ko nag jëmale ko ci wàll gi ni mel coow loolu nga xam ne tey jii ma nga ne kur jëmale nag ci kii di Ousmane Sonko ak tamit Mansour Faye colikaay bii di Sud Quotidien daal dinay laaj ku ci mel ni Abdoul Aziz Tall te nekkoon fii
jëwriñ nekkoon nit ki jiite bureau organisation et méthode daal dina koy laaj ndax coow yi ni mel nag am na solo ak tamit ban njëriñ la amal suñu réew moom di Abdou Aziz Tall di xamle ne coow li baaxul ca kaka tàmbale baaxul ci ñi nga xam ne nag la ñuy tudd ci wàll gi ni mel baaxul it ci réewum Sénégal rawatina nag ci suñu wàllu démocratie ndaxte moom di Abdou Aziz Tall la mu gis sax moom mooy ne dara gënul ñàkk fayda ñuy jël benn coow boo xam ne nag amul benn njëriñ ci mim réew di ci ŋawte gu dul jeex te it mu daal di ci yokk ne su fekkente ne nag ñu ngi ci ab réew boo xam ne dañuy woote ne ñoom ay républicain la ñu bëgg a dëggal benn débat démocratique coow li dafa war a am nu ñu ko war a tëralee mu daal di joxe misaal ci li nga xam ne fu mu nekk nii moom moo xew ca États-Unis ndaxte ñoom ña nga dëgmal ay élection présidentielle xëccoo am ci diggante Joe Biden ak Donald Trump te même su fekkente ne Donald Trump ŋàññ na nag ki nga xam ne de moom mooy Joe Biden moom na mu ko tontoo dafa mel ni nag ne Amérique yëpp dañ cee ànd rax ci dolli moom di Joe Biden ba mu yëgee sax ne naataangoom bi nga xam ne moom mooy Donald Trump dafa am mbas bi di Covid-19 la mu daal di xamle ne moom fu mu nekk ni ma ngi koy ñaanal ngir mu tane ak jàmm Abdou Aziz Tall ne nii nag la ñu war a doxalee même su fekkente ne sax ay wujj lañu ci wàllu politique warul tax tamit ñu yëkkati ay kàddu yu tegguniwul di ko fësal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom fi mu nekk ni taxaw na teem ngir suqali réew mi ginnaaw mbasub Covid-19 bi nga xam ne nag dafa nërmeel suñu wàllu koom-koom wanteew ci likaay bii di la témoin moom la mu gis moom mooy Macky ngir li ni mel war a mën a nekk faw nag mu indi ay coppite ci biir gouvernement bi maanaam daal di amal ab remaniement ci likaay bii di la témoin ne loolu nag moom mooy tax ba ñu jël nit ñi nga xam ne nag fi mu nekk ni tey ji mën nañu topp njiitu réew mi ci fa mu bëgg a yóbbu réew mi ngir ay bëgg-bëggam ñu war kaa gën a mën a taxawal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall sax dañuy descendi ak moom ndaxte démb ci ndajeb conseil des ministres daal di ne xamle ne bëgg na saxaar bi daan jógee Dakar dem ba Tambacounda daal di tàmbaliwaat di daw loolu sax moom moo tax ba daal di ne soññ jëwriñ yi ngir ñu daal di ci xar seen tànk tubéy njiitu réewum Sénégal di Macky Sall jukki na tamit jëmale ci wàllu jàngale bi ndax ci wàllu ubbite l'école bi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal daal dina ci profito yëkkati ay kàddoom ngir sargal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jàngalekat yi rax ci dolli ci wàllu jàngale bi sax moom di njiitu réew mi nee na bëgg na nag fanweer ci téeméeri ndongo yoo jël ñu yóbbu leen ci système professionnel rawatina ci wàllu xarala yu xarañ yi jeexalee ko julikaay ya bii di libération moom ma ngay ñëwaata ci ab mbuxum goo xam ne dañu ko doon nemmeeku fa li nga xam ne moom mooy ca IPRES ndaxte démb lañ ñu njëkk xamal ne am na ci lu tolloog ñaar téeméer yu tegal juróom-ñaar fukki millions yoo xam ne dañu ko luubal foofu ca IPRES suñu naataango yi ne ñu jeexul de juróomi téeméeri millions yoo xam ne tamit luubal nañu ko ci ay mbirum ticket restaurant julikaay bii di libération sax di ñu xamal ne Ndeye Thioro Dia nekk ca direction des ressources humaines moom démb la ñu ko daal di teg loxo lii moo nekkoon mbokk jullikat yi di gën a fës ci biir julikaay yi ñu leen di ñaanaan njeex ci lu bës ak jàmm. Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL loo bëgg ci PVC pression galva PEX ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal Pimtas spécialisé en plomberie mbokk yi dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo chaises anglaises baignoire ak bépp accessoire douche lépp lu ouvrier di soxla industriel di ko soxla képp kuy agriculteur jëflanteel ak DSL dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco nag loo ci bëgg ci visseuse perceuse scie sauteuse groupe électrogène batterie rechargeable DSL électricité DSL plomberie DSL sanitaire votre satisfaction notre priorité kon nag mbokk yi mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96. établissement Mbaye et frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé fer forgé pour menuisier métallique yi inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme vert te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15
wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. dara gën a neex saa bu may naan sama boisson punch ay goût yu bees neex lool ak parfum yu bari yi orange ananas pomme mangue coco limonade ak cola punch cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew seen boisson punch moo leen doon may lii ci yéenekaay yi. ndoxu waalo ndox mu neex saa yu ñu mare naan waalo la ñuy taamu dafa sel woyof te neex a naan ndoxu waalo moo baax si bépp xew fu mbooloo mi daje waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo butel bi neexatee neex a yóbbaale te ñaar fukki dërëm rekk lay jaar seen ndoxu waalo moo leen doon may li si yéenekaay yi. Sénégal premier équipement et machine ñu ko naan SPEM ñëpp ràññee ko mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi di séparer gerte gi ak ngooñ gi ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure amit tamit machine décortiqueuse d'arachide moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoowaat décortiqueuse d'arachide désherbeuse multifonctionnelle mini tracteur de 24 à 28 chevaux remorque agricole herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandises ak tricycle de transport de passagers Sénégal premier équipement luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59 am nañu showroom ca Kaolack woo ñu ci 77 395 53 83 suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32 suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78 machallah Sénégal premier équipement et machine. DSL plomberie et sanitaire les établissements Mbaye et frères seen boisson punch ndox mu sell mi di waalo ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen doon may seen revue de presse. El Hadj Malick Ndiaye. fi la ñu yéen ci wàllu xibaar yi ginnaaw ñeent fukki seen bi am toftaloo ci benn waxtu faram-fàccee bokk na ci nag li nga xam ne moo jëm ci nag coow li am ci diggante Ousmane Sonko ak tamit ki nga xam ne moo nekk Mansour Faye loolu nag jëlu askan wi dara àndoon ci askan wi déglu tamit kii di Djibi Diakhaté nekk sociologue ba tey ci wàllu xibaar ministre bi dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye mu woon ci assemblée nationale tey jii nii loolu nag kon déglu jëm ci wàllu mission d'information bi ci wàllu mbënn mi nga xam ne kat moom moo amoon te assemblée nationale daal di ko amaloon li ñu doon faram-fàccee tamit ci mbirum terme sud Sidiki Kaba ministre bi dénk wàllu yoon moom tamit yëkkati ci ay kàddu dëggal na nag jox nañ leen 800 millions Macky Sall moo leen ko jox mbirum Souleymane Teliko suba nag le directeur de l'Ouest def conférence de presse waxtu sax del si waata ñoom ñeen ci njàngal li nga xam def nañ ko ci kàddu yi nga xam ne démb premier président bu Cour suprême def na ko démb del si waata ngeen tamit ci li nga xam moom moo dem ci wàllu nag li daal mooy def teg loxo ñoo xam ne kat lu ñu bëggoon a fëx dem fële nag ci Espagne daal ci wàllu géej gi di sant di gërëm baax Pape Laye Dieng bi nekkoon ci wàllu xaral ci kàddu El Hadj Malick Ndiaye yeneen i xibaar yeneen i jamono jàngeen jëf asalaam